asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh mbokk ñi ñu ngi leen di nuyu yéen waa Baol Média FM di leen siyaare di jël suñu nuyoo di ko teg ci loxol Serigne Mountakha Mbacké xalif général des mourides di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te àggale liggéeyam bi nga xam ne moom la yéen ci yoonu Serigne Touba bi di leen nuyu nag ci ndigalu tur ak turu Serigne Guédé Bousso xalifu Serigne Diagne Bousso mi nga xam ne mooy taaw ci kër Serigne Diagne Bousso nga xam ni kër gi ñu nekk di ci màggalal Soxna Jaara Bousso di kër Serigne Diagne Bousso Porokhane moom moo nekk ci bopp bi di suñu xalifa di suñu mag jël liggéey bi teg suñu loxo jiitaloo ñu ko ñu ànd ci mbokk taalibe yëpp ay rakkam ak suñuy mag ak i doomam ak mbokk taalibe yi di leen sant di leen gërëm ci taxawaay yi nga xam ne moom la weesu woon nga xam ne defoon ngeen ko ci bisu ngont la te fas yéene koo ànd ak yéen ba faaw ñu ngi leen sant di leen ñaanal fu nit ku baax mën a mas a àgg ci liggéey wala fu ngeen bëgg a àgg yàlla àggaleen ko seen liggéey ci barke Sëriñ Tuubaa Soxna Jaara ñu ngi dalal seen xel bu baax di leen dalal ci kër yi nga xam ne kër gu Sëriñ Tuubaa la di kër gu Soxna Jaara di kër Sëriñ Diagne Bousso ci liggéey bi di am kontaan bu baax ñëw gi nga xam ne moom ngi fi ñëw fekk mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom lañu àndal ci liggéey bi di am mbégte bu baax ci ndigal yi nga xam ne moom lañu Serigne Guédé Bousso jox te jox ñu ci ndigal soññu ñu ci liggéey bi ko teg suñu loxo te ba ñu ko taxee joxee ba na gën a nag mbokk taalibe yi rafetlu ko ànd ci ak ñun gis nga wàccaay lu mat 2 mois ñu ngi ko Mbàkke ak Touba di wër di waxtaan ak mbokk taalibe yi ba àgg ci bis bi ñu def ci ngont lu mag jóge fa ànd ak ñoom ñëw ci Porokhane gis nga mbooloo mi ni mu toll fépp fu nekk taalibe bi nekk nag ci bitim réew ak ci biir Sénégal ak ci Touba ak dëkk yëpp mbokk taalibe yëpp ngi ñëw ñetti fan yëpp ñu ngi fi nekk di bennal mbokk taalibe yi ngir ndigalu Serigne Touba loolu nga xam ne moom lañ joxe woon ngir ñu màggal Soxna Jaara waxtu ñu xëyee bala ñoo ndékk danañ jàng kaamil alxuraan ngeen ñaanal ci mbokk julli yi ngeen ñaanal soxna si di tas ci barkeem suñu borom defal ñu ci lu kawe suñu jot ko kon ñu ngi sant tey bég te xam bu baax a baax di sant taalibe yi di ñaanal xalifa Serigne Diagne Bousso muy Serigne Guédé Bousso ba li mu yéene ci kër gi suñu borom àggale ko gis nga semb yi nga xam ne bu ñu ko joxee ndigal ba léegi semb nañ ko fi muy kër gi gis nga mbaar mi fi mu toll taalibe yëpp ko def liggéey nañ ko ba mu xaaj bi même desee ñaari semaine rek def nañ ci lu mat 3 millions war koo kóole bi sax des na waaye nag ñu ngi ci sant ñëpp te di ci tàllal loxo mboolem njabootu Bousso bi gépp ak soppe yeeg soxna maam Jaara yëpp ñu dugal seen loxo ba niñ ko bëggee mu àgg noonu xam naa kon dama doon ubbi rek waaye maa ngi jël kàddu gi ginnaaw bi ma leen nuyu sant leen ci ndigal Serigne Guédé Bousso di jaajëfal taalib boo xam ne màggal si nga wala nga amoon yéene màggal si wala nga def sa loxo wala nga amoon si yéene def sa loxo di jël lépp di ko teg ci loxol Serigne Guédé Bousso mu ñaanal ñu suñu borom defal ñu ci ndam moom suñu borom yàggal ko fi ba li mu yéene ci njaboot gi ba tax mu jël lépp suñu teg ko suñu loxo suñu borom defal ci lu kaw njort. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki waa Baol Média ñu ngi leen di delloo nuyoo ak ziar bi di am mbégte bu baax ci seen tawaay fii ndax fii moom dëkkub jaamu yàlla dëkkub yiw la kon kàddu yi ngeen fi teewe ak yi ngeen dellu yëpp yal na ko suñu borom def ay yiw kàddu gi nag ñu ngi ko yëkkati ci ndigalul suñu Cheikh Bousso mi di suñu waajur muy nekk jëwriñ Porokhane nga xam ni lépp lu muy def rek ci ndigalul Serigne Guédé la koy defee nga xam ni waajuram seen waajur Serigne Diagne Bousso moo yoroon liggéey bi ba ni mu fi jógee teg ko si loxo suñu Guédé moom jaar ci loxoy suñu Bassirou Bousso magam ba yàlla def ma agsi ci loxoom nga xam ne lépp lu ñu fi def rek moom mi la ko suñu borom moom la ko suñu Guédé teg ci loxoom mu di ko sàmm boobu ba léegi xam naa comme ni nga ko waxee rek bis bi moom bisub Soxna Jaara la dana jaadu bu ñu fi dajee ñu fàttaliku rek ay kàddu yu gàtt ci jëmm ju sell jooju jëmm ju tedd jooju di Soxna Jaaratullaahi comme ni ma ko faral di waxee rek Soxna Jaaratullaahi moom li mu am boo ko dee xool day nuru ak jagleel ci wet waaye boo xoolee it ab liggéey la ndax buñ fàtte ni suñu borom moo waxoon ci alxuraan ne wa sayajzillaahu llaziina sabaru ajrahum maanaam ñi way muñ ñi suñu borom nee na ba ma leen di fay damay leen yulli rek du ma ko sax xisaab kon loolu ku gis liggéeyu Soxna Jaara bi tey ñëw Porokhane ak di jamono yi mu fi nekk ku fi ñëw teel di nga xam ni liggéey boobu nangu na te muñoon na te suñu borom it fay na ko loolu di lu am solo loo xamante ni képp ku ñëw Porokhane war nga ko cee jàngate waaye lu jiitu Soxna Jaara ci boppam waajuram di soxna Maysatu Mbàkke nga xam ni moom it jàmbaar la woon ci lislaam nekkoon koo xamante ne nii nee nañ boo ko masaana fekk mu toog ci ni muy solo ak pësteef da ngay jàpp ni sax góor la ku yaakaar naa ne suñu borom jaar la ci waajur yu mel noonu nga xam ne dañ koo teel namtal ci diine teel ko namtal ci lislaam teel ko nambal ci lu baax ba bi mu màggee ba toll fi mu war a demee ba fi mu war a amee sëriñ ñu yëkkati ko teg ko ci loxol koo xamante nii jamono yooyu mu ñu ko waroon jox kàngfóori la woon waliyu la woon nit ku baax la woon loolu moo taxoon ab liggéeyam jëfewutoon ci wet googu waaye loolu rek doyut ndax dañuy wax ne
baax des na ko judduwaale na am waaye nag des na ko suuxat des na ko suuxat di màgg ak moom ba keroog mu àgg fi mu àgg kon kenn gën a xam ne soxna Jaara li ma wax léegi mooy da koo liggéey bi nag weesuwut ñaari poñ rek lañ ciy jël muy lu jëm ci wàllu muñ ak lu jëm ci wàllu nangoo toppe ndax ku ñëw ci barab bii xam ni ca ginnaaw at ci ginnaaw nam meloon nga nangu fee andi jigéen mu nangu fee toog xam nga ni kooku muñ rek moo ko taxoon a jóg kooku xam nga ni jaamu yàlla ak topp ab sëriñam rek moo ko taxoon a jóg loolu it di képp koo xamante ni yaa ngi màggal si Poroxaan war nga ko cee jàngat ndax suñ Basiru bi nga xam ne bi muy wax ci maamam soxna Jaaratullaahi suñ Basiru dafa wax ni kaanat saaliha afifa maanaam ku baax la woon dañuy wax baax nag mooy day dajale mboolem jikko yëpp mooy ku nangoo jaamu yàlla koo xamante ni aw ay du jóge ci moom di dem ci nit koo xamante ni fépp lu ñuy defal bon doo fa seen koo xamante ni mbooleem jikko yu baax yëpp da day ci moom mu nekkoon na koo xamante ni afifa la ku fegu nag mooy koo xamante ni lépp lu suñ borom di tere kenn du ko ci seen te yaakaar naa suñ Basiru bu waxee loolu xam na bu baax ci li muy wax kon soxna Jaara ñaari jikko yooyu mooy yéwén ak nangoo joxe lekk ak fonk ay nit ak yaatu ndax kenn ku ne xam na ni soxna Jaara jamono mi fi nekk jamono mi nekk ci kër ab sëriñam comme ni nga ko xamee nee nañ bu masaana moom war a togg da ngay gis ne daara ji day am solo lool nga xam ni moom day yaatal ba fexe ba lépp yéwén donte sax boobu conditions yi metti woon na waaye ak fulaam ak jomam ak xamoon li ko tax a jóg loolu bokk na ci la ko may loolu nag buñ accès ba bisam tey bi di ko fàttaliku yaakaar naa ne képp kuy ñëw war ngaa laabal sa xol war ngaa fexe ba raxas sa ndab ba mu sat nga xam ne boo ñëwee fii taataan rek ngay def li nga fii taataan nag mooy aw yiw mooy lu baax mooy sàkku si tiyaaba ndax dañuy wax ne bépp barab boo xamante ni nii dafa tedd fi mel ni Màkka ak yenn barab bi nga xam ne suñu borom da ko teddal maanaam jaamu fa yàlla yool bi ñu lay ci jox mooy ëpp waaye nag saa boo xamante ne nga caa def ab safaan na nga xam ni safaan ba it lañ la cay jox ci bàkkaar mooy ëpp loolu nag mënees na koo jàngat ci barab bi ñu nekk ndax xam ne barab bi li leen fi taxoon a ñoom moom mooy jaamu yàlla rek la woon ndax Maba Jaxu Ba mu wootee xeex boobu ci Maam Anta Sali wuy si woon ngir ñu taxawal lislaam loolu moo ko fi andi woon te loolu xam nga ne jaamu yàlla gënu ko féete woo kaw kon nag ci loolu lañ ko sosee mu nekkoon fi woon ba suñu borom ni mu ko fi jëlee ñu denc ko fi ñuy ñëw di ko fàttaliku ñun ñii fi ñëw di ko fàttali it war nañoo bàyyi loolu xel gën a xam ni suñu borom andi wuñu ci àdduna pour caaxaan suñu borom andi wuñu pour fo li fi tax a jug rek mooy jaamu yàlla te xam ni fii kër la goo xamante ni dañ fi nekk ab diir bu suñu ab mate dañuy dem loolu nag yaakaar naa ku ko xam boo ñëwee ci barab yu mel nii nga xamante ni jaamu yàlla képp lañ fa war a def da nga fa moytu ak caaxaan kon daal li ñu ci jàng ci Poroxaan ci gàttal rek mooy war na see jàng muñ warees na cee jàng nangoo topp warees na cee jaamu fardu ci jaamu yàlla ak nangoo ak féete ci sa sëriñ te bañ koo mooy ci benn ndigal loolu daal képp koo xam ne yaa ngi ñëw Poroxaan war nga koo sàlloo war nga koo àndaale nga xam ne boo ñëwee fii li la fi andi rek mooy jàng Alxuraan ak jàng xasida comme ni ko suñu bi waxee léegi nga xam ne ñun loolu mooy suñu màggal ñett fan yëpp saa yuñ xëyee dinañ berndeel ndax dañuy wax ne berndeel ñaari xeet la mooy berndeel ruux yi ak berndeel yaram yi te lislaam li mu gën a bëgg sax mooy berndeel ruux yi ndax saa yoo xam dañuy dajaloo rek di noosa ko yu mel noonu demeen loolu tax dese na am solo lool waaye li am solo mooy ñu dundal ruux yi nag ci lan ci alquran ak ci xasida ak ci salaatu ala nabi ak yu ni mel loolu nag moom la sëñ bi wax ne saa yuñ xëyee moom la ñuy njëkke balaa ñoo def yëfi ndaw ko ndaay yooyu la ñu njëkk a def ba mu naaj bu ko defee ñu doog a jublu ci yeneen kon daal fii moom ci dalub Sëñ Njaañ Buso di ab banqaas rek ci Sëñ Mbàkke Buso nga xam ni mboolem yeneen kër yëpp comme ni noonu lañ koy defee rek nga xam ni jàng alxuraan ak jàng xasida ak bendel gan yi daal mooy li nga xam ni ñoom noonu la ñuy màggale bis bi di ko fàttalikoo seen maam di ko taatanoo ci ay leer yi nga xam ne moom la fi bàyyi di ñaan rek suñu borom taala képp koo xam ne teew nga fi comme ni ko suñ bi waxee léegi suñu borom boole la séddale la ci yool boobu suñu borom boole la ci teraangu nga xam ne moom la defaloon soxna Jaaratullaahi ba mu amoon ko muy liggéeyam bu ndongo bi waaw loolu daal mooy kàddu yi nga xam ni bés nañ ko yëkkati ci soxna si tedd si nga xam ne moom la ñuy màggale xam naa nag bala ñuy tàggatu rek saa su nekk ni ñu koy faral di waxee lu sab at ñi mu ne foo jaar di ko naat ca bu ñu nee soxna Jaara wax jigéen képp koo xam ni da nga toll ci rawatina nga une manière générale rek ci jigéen ñëpp rek maanaam soxna Jaara moom da leen doy sëkk royukaay ndax kenn ku ne xam na ni soxna Jaaratullaahi ay atam bëriwutoon ndax daanaka booy xool ñi màggal si genn wàll gi yëpp fi ne nii boo ko dee xool ci ay at ñoo ko sotu at waaye gaay yàlla dañuy wax ne maanaam li am solo du dund gu bari at yu bari waaye li am solo mooy nit ki li mu def ci àdduna avant mu fiy jógee loolu rek mu am solo
kon soxna si nag teeloon naa xam loolu ba taxoon yitteem jëpp nga xam ne toll fanweeri at ak ñett dong boo ko ci génnee ci ak ndawam daanaka li des lu bari waaye diggante bu gàtt boobu mu liggéeyal fi yàlla ba am fi lim fi am loolu day wane yitte moo ko waral kon nag képp koo xam yaa ngi ñëw rek ak foo mën a nekk ci àdduna même boo ñëwul Porokhane te dégg suñu kàddu rek nga bàyyi xel ni jigéen moom mooy ab société comme ni ñu koy waxee boo xam ne dañuy wax ne saa boo xam ne defar nga benn jigéen day mel ni defar nga ab société soxna Jaara nag teeloon naa xam loolu moo tax daan defare daan yere daan tege ci lu baax kon képp koo xam ne yaa ngi ñëw ci Porokhane nga xam ni yow même boo nekkul yaay ëllëg da nga nekk yaay loolu nag li tax loolu mën a am solo mooy yow nga wàcc sa jëmm bopp ci wàllu ci ba xam ci li nga war a xam ci diina surtout diina xam nga ñu bari dañuy jàpp ne léegi njàngum diina amul solo te fekkee ne loolu mooy musiba mi maanaam jigéen bu jàngut ci àdduna bu defaruwut day mel dara du defaru kon nag waajur yi ñu gën a bàyyiwaat xel ne roy soxna Jaara mi ngi commencé ci sa doom bu tollee ci fa mu war a jànge nga yóbbu ko ca daara ja mu jàng alxuraan jàng alxuraan nag ñu bari dañuy jàpp ne day tardeel nit déedéet jàng alxuraan ak xam-xam du tardeel kenn la suñ tubaab waxoon ca xasida ga rek dégg nga xam ni boo dee jàng boo tollee ci jàng di nangoo jàng day mel ni suñu borom daf lay dencal sa wërsëg ba keroog ngay pare ci njàng ba nekk ci li nga war a nekk kon jàng du tardeel kenn loolu lu am solo la kon daal ñu bàyyi xel ne jamono léegi toll na foo xam jamono day fëkke yi fëkkaate bari na yi yóbbaate bari na ñi ngi wutal sàkkal seen bopp yeneen xeet royukaay yoo xam du ay royukaay kon li may soññ sama bopp di ci soññ mboolem jigéen ñëpp ñu dellu si waat seen xel ci soxna si ñu fàttaliku tey nga xamante ni moom jikko boo jël ci moom rek doy na sëkk doy ab royukaay ci wàllu xam-xam ndax soxna Jaar nee nañ daana jàngale alquran daana jàng xam-xam li ciy doy misaal rek ci moom ab yorkat la woon ci njabootam mooy kenn ku nekk xam na ni Cheikh Ahmadou Bamba bi mu nekkee ndaw tu tànk ci zahir soxna Jaaratullaahi saa yu guddi masaana jot comme li xew léegi nga xam ne heure yi nga xam léegi gone yi dañuy seetaan théâtre rek yu ni mel soxna si daf daan dajale njaboot gi ñu toog ci wetam mu di leen di fàttali xis gaa yu baax yi fi ne woon naan leen bokk na li mu daan wax naan leen bokk na ca gaa yu baax yi lañ daan xënte woo mooy xiyaamul layli nga xam ne loolu nee nañ sëñ bi ci ak ndawam ci la teel a loolu ba mu toqee ci noppam rek dafa teel a commencé bu guddi jotee mu jël ak si jaaraam taxaw di commencé naafile te boobu sax dalagul jàng ci zahir nga gis ne loolu kon waajur wu xam responsabilité doom ak waajur boo xamante ne xam na ëllëg doomam fan la war a mën nekk ndax yàlla suñu borom dafa wax ci alxuraan ne yàlla si na amanu xu anfusakum wa ahlikum naaran maanaam fegal leen seen bopp yéen safara ak seenu njaboot fegal sa bopp doom sa bopp nag ak sa njaboot lu ci jublu mooy mu fexe bam lu ci njëkk mooy nga fexe bam xam yàlla ndax boo xamul yàlla doo ko mën a topp boo xamul yàlla doo xam ay teeram ak i teeram ak i safaanam ba di ko mën a may tunduk soxna si nag moo leen teeloon naa xam loolu ba tax ak njabootam lépp ci loolu leen nàmpataloon Serigne Touba mii di suñu yaakaar tey doon na ci misaal sëkk nga xam ni moom ak ndawam soxna Jaar ci lu am solo ba mu àgg fi mu àgg tey kon nag bépp jigéen bu mën a doon ak foo mën a nekk rek nga bàyyiwaat xel loolu boo tollee ci ndaw nga xam ni yow li ëpp solo ci sa ndaw ndax temps jigéen dafa gàtt li ëpp solo ci ndaw mooy nga fexe ba xam sa diine farata diine ndax day mel ni jigéen moom xañ na sànkute moom yomb na waaye day mel ni ci jigéen la gën a ëppe loolu nag buñ ko waajalut teel ko waajal ci jamono bii ñu nekk nga xam ne société bi fi mu toll wax naa ko léegi li xëccaate bari na internet banque fi yenn réseaux sociaux yi ak yenn yi nga xamante ni jigéen dafa gaaw a jeexital ci yooyu loolu nag li tax mu mën a saafaraw rek mooy ñu delluwaat ca mag ñi laan def mooy lañu daan def mooy yii ñu nekk ni yëpp nekkuñ ci woon xaaju mbaar mi rek te des na gis ngeen genn wàll goo xam ne ku léeguñ ko loolu lépp ci addiyee jiñ dajale ak liggéey taalibe yi li ñu joxe ngir liggéeyal ko soxna Jaara ci lañ ko tàmbalee kon boo dee xool kon su ma la dee wax mën na ne budget bi àgg na 3 millions baalu tegal loolee nag gisuñ ko ndax maam Cheikh Fall dane woon adoom man xaw ma di kondam ci suuf ba noppi ne wàcc naa nee na wàcc moom li ñu ci xam mooy biir bàmmeel kon nag ñun li nga xam ci wàcc mooy liggéey suñ Tuubaa ba jóge fi suñ Tuubaa gërëm ñu waaye lépp luñ def tey bu déwénee dañuy ñaan suñ Tuubaa mu gën a yokk gën a barkeel waaye daal dañoo tàmbale dañuy door a tàmbale te fuñ teg suñ bët jamono ngi ñëw ñëpp dañ xam ne ci ndimbalul suñ Tuubaa am nañu yéene ci jëf ji wasalaamaaleykum wa rahmatullah waaw asalaamaaleykum waa Baol Média maa ngi leen nuyu yéen ñëpp di leen ziar di nuyu auditeurs ak auditrices yi nga xam ne ñooy nekk Baol Média waaw di wax ne ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi di sant Serigne Mountakha di teg suñu sang bu baax bi sëñ Cheikh Ahmadou Bousso nga xam ne moom mooy jëwriñu màggal jëwriñu Porokhane fii ci kër sëñ Njaaña Bousso question bi nga laaj question bu am solo la te lu mat a leeral la jàpp naa ne budget Porokhane tey bu ñu ko doon natt rek day li nga xam ne moom lañ jëfandikoo rek ci wàllu berndeeg yi rek daanaka dana jël 5 millions ba 6 millions ci wàllu bernde rek laa wax
loolu nag ak sant la di ko sant taalibe yi ak am di jàmm yi di sant aussi tamit daayira yi nga xamante ne bi ñooy soppee Soxna Jaara ndaxte lii nii xam nga buñ ne 5 millions rek loo xam ne ci restauration rek la jëm ak collation loolu boo ñu koy def c'est un projet boo xam ne à long terme lañ koy def préparer ko ba nga xamante ne bu ñu accès ci ngont mi nga xamante ne bii ci lañ war a jébbale liggéey daanaka loolu ci budget bi ci lañ koy couvrir donc kon loolu buñ koy def dañ ciy sant taalibe yi sant ci daayira soppee Soxna Jaara yi di ci sant bu baaxaat sëriñ bi tamit ndaxte engagement bi mu am ci liggéey bi ànd ko ak taalibe yi ñoom tamit taalibe yi ñu am fulla ñu am jom ñu nangoo liggéey xam aussi tamit projet bi nga xam ne moom lañ leen dénk fiñ ko fekk ak fiñ ko war a yóbbu moo tax tey boo xoolee Kër Sëñ Njaañ fii macha allah nit ñi ñëw nañ ñëpp ñëw nañ organisation bi gis nga lépp tamit tegu na ci yoon kon dafa nekk loo xamante ne bii cohésion la ci loo xamante ne bii ay commission yoo xamante ne ñoom ñooy saytu ak liggéey bi ba nga xamante ne bii fi ñu ko war a teg dinañ ko fa teg waaw. yàlla dafa dogal moom sëñ bi di suñu lépp yàlla dogal mu nekk jëwriñ ji ñu nekk ci ginnaawam di ko jàppale ci liggéey bi mel na suñ bopp sax la ñuy jàppale ndax mën naa ne liggéey Porokhane ku ne xamee diis ji mu diis mu jël ci engagement bu rëy boo xamee daal ci woo ay taalibeem yëpp yoo xam ne képp ku ko yaakaar ba ci ay soppeem ñëw leen ñu ànd liggéeyal Soxna Jaara rawatina fii ci Porokhane nga xam ne mën naa ne du xaar sax sëñ bi di jàpp bis bi moom laataa bis bi lay soññee ngir fonk gum ko fonk ak yitte ji ci nekk nga xam ne ñun ñi nga xam ne daanaka sax ñoo topp ci ginnaawam lu ci bëree bëri mën naa ne duñu ci xaar day dem ba sax day jël ay engagement yoo xam ne nii maam dara warula ko lu may bëgg liggéey bi jëm te kanam ndax ku xool liggéey bi xam ne ak yokkute am na ci bu baax a baax te lépp mooma ndax boo xoolee daanaka mën naa ne bi ñuy sumb mbaar mi ñu ci bari dañ ñëwoon mbaar mi gëm naa ne dana yàgg waaye mën naa ne diggante daaw ak ren rek ci lañ commencé nii daanaka ci lañ ko kuule xëy na la ci des sax bëreetut foofu nag ñu ngi ci taxaw di xamal mbokki taalibe yi ne sëñ bi nee na mu ngi sant ci li weesu waaye mu ngi fàttali nag li nga xam ne mooy suñ kanam muy liggéey bii nga xam ne su mënu ko te gis na ne wax dëgg yàlla bi mu ko tàmbalee ba léegi ñi ci def seen addiyee kenn xamul nu mu toll nga xam ne mën naa ne boo doon xool tey fiñ ci toll rek maanaam mën na ci xayma mën na fukki million tey it ñenn defuñu ko ñu may ñi bëgg liggéey Sëñ Tuubaa rek ak Soxna Jaara ak ay soppeem mën naa ne mënuñu koo fay ndax li tax ma ne mënuñu koo fay mooy jot nañoo jaxasoo rajo yi bari waaye yàlla xamee ne moom coro bi ma diggee ci moom rek damaa xamal ne ma wàllu xaalis du dox sama diggante kenn rawatina liggéey Sëñ Tuubaa bii ndax lu waay doon def ci wàllu Sëñ Tuubaa nee na ma bu ko manoon moom moo koy defal boppam te du ci laaj kenn dara wax dëgg yàlla maanaam mu nekk nit ku oyof koo xam ne ni amul lenn loo xam ne ni jafe na ci liggéey bi niñ ko bëggee nag lañ ko defalee communiqué bi jaar na yoon ba mu ñëwee ca ngont ma it wax dëgg yàlla fu ne la nit di wootee naan da ngay toog ba caaga sa gis ni naan la gis naa ko ci internet bi wala seen ngont mi de nangam ak nangam seen ngont mi bëri nay nit ñoo xam ne nekkuñ sax fii nga xam ne ni ci diggante Sénégal lañ nekk ñi nga xam dañoo génne kon loolu nag ak yokkute la liggéey bi mu ci def daal ci ngont mi wax dëgg yàlla am na solo lool communiqué bi jàll na te it leer na li nga xam ne noonu lañ ko bëggee woon lépp defal nañu ko dañ koy ñaanal nag ndax mbir mu nekk rek ku cay yëngu day bëgg di yokk kon dañ koy ñaanal suñu borom defal ko yokkute bu baax a baax a baax a baax ba moom ay rajo ay télé yoo xam ne nii communiqué bu waay bëgg rek noo ko bëggee rek lépp jàppandi ba ci internet bi yëpp te am nañ ci yaakaar bu baax ndax nit ku baax la koo xam ne nii wax dëgg yàlla ak cant gi daal sëñ bi lañ koy bàyyi ak sëñ bi mu ñaanalal ñu ko ndax nit ku baaxee nii moom wax dëgg yàlla man mosuma koo gis ndax daanañ dem ci rajo sax ñu taxawal ñu di ñu sarfewo yoo xam ne nii da ngay mujj sax daan ne te ñu ko far baax ngir maanaam yu seer yi ñu lay wax ci yoo xam ne ay taxe lay doon te moom yooyu yëpp wax dëgg yàlla dañu cee dimbale kon nag ñoo ngi koy ñaanal baax suñu borom gën koo taxaw gën a guddal fanam ba li nga xam ne ni fas yéene koo yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa mu amee ko nu kawe njortam wax dëgg yàlla sant nañ ko bu baax a baax a baax di sant bu baax di bég nag ci teewaay bi ndax it lii da ci am solo ndax waxtu wuñ jugee fii buñ dikkee maire yi nga xam ne yàlla dogal na seen tànk jotewut fii da ngay dégg sax maire naan la seen dal ba neex na
waxtaan wi dama ko yendoo déglu wala dama ko fanaanee déglu te loolu lépp yéene ndax loolu bu amutoon ñoom duñ ko def te ñoom xëy na ñëwuñu waaye seen xel mépp day nekk Porokhane kon nag ñoom it ñoo ngi leen di ñaanal baax suñu borom gën leen a taxawu gën leen a dëgëral bu baax a baax ndax ñoom it dañoo jàpp ci liggéey bi ndax xëy na ñu bari duñ ñëw waaye danañ yëkkati seen addiye ñëw ba ci sëñ bi ne ko dañoo bëgg nga defal ñu ko ci liggéey Maam Jaara bii loolu it ak liggéeyam la ndax sëñ bi yàlla dafa dogal moom it dafa yaatu oyof lool ba pare mën naa ne ñi ëpp ci ndaw ñi dañ koo bëgg te li tax ñu bëgg ko mooy ak oyofam ak bëgg lu baax ndax ku xam sëñ Seex xam ne wax dëgg yàlla koo waxal rek danaa la sëñ Seex nangam sëñ Seex dafa baax da ngay gis nit ku naan la sëñ Seex sax lu mu nekk maa ngi ci am yéene kon nag ñi am yéene ñëpp yàlla nañ sëñ Tuubaa jàppale seen yéene àgg ci jàmm sëriñ bi nag suñ borom yàggal ko fi ndax moom rek lañ am moom rek lañ am suñ lépp moom lañ ko jox lu mu nekk ñoo nga ca lu mu nekku nit nekkuñu ca kon dañ koy ñaanal baax suñu borom gën a yokk taxawaayam guddal fanam bu baax a baax xam naa ñu ngi jégalu ci kàddu yi rek bañ a guddal